ñaar fukki fan ci weeru novembre di bis bi ñu jagleel wàllum tout tànk yi ñu tuddee ko journée d'enfant Rafah TV dox ay jéegoom seeti Serigne Bassirou Mbaye di jàngalekatub alxuraan ngir waxtaan ak moom lu jëm ci wàllum yalwaan. donga daara moom biñ ko xamee yaakaar naa rawatina dëkk bi ñuy wax Touba kenn ku ne xam na ne gone gu yalwaan waaye jur yi dafa am ci ñoo xam ne yàlla da leen dénku leen lu bari mënuñoo taxaw seeni gone ni mu waree pour ñu mën koo jàng ñu mën a jàngee te bëgg nañ seeni gone jàng nag te gone gu boo bëggee mu jàng nga yóbbu ko ci barab te bàyyiloo ko fa lu mu war a dundee force loolu mënut a ñàkk muy wuti lu mu xewloo dem wuti bu ñu amee dara indi ci daara ji mu ànd ak gone xewlu gone sax léeg-léeg mën nañoo xewlu mën a indil ko. yalwaan di loo xamante ni saa bu ñu xëyee gis dongo yi ci mbedd mi ñuy wëreelu ñenn ñi da nga leen di gis sax heure jàng ci mbedd mi ñuy tàllal seen loxo ñi nga xamante ne dañuy romb ngir sàkku dara lu ñu am ñenn ñi sampub laaj ne ndaxam dongo yi heure bi nga xamante ne dañ koy jàng lu demee ne suba gi warees nañoo nekk ci mbedd mi di yalwaan wala heure boobu da leen fekk ñu bokk seen i àlluwa wala ñu teg ko seen kaw yi pooc ngir fas yéene jàng liñ leen bindal. waaye nag yalwaan mi nag moom dafa am ay normes yoo xam ne ci lañ koy teg mooy dafa am ay charte nekkul ne gone gi day génn rek toute la journée muy nekk ci mbedd bi yalwaan ba heure bu ko neex waaw nekkul loolu mooy lan gone yi bu dee daara yi ma xam am na ñoo xam dañuy yeewu 4h30 jàng bu ñu jëlee fajar ba noppi 6h jàpp 7h30 ñenn ñi dem yalaani bu ñu yalaani xale bi daanaka dem ba 9h30 ñu ñibbisi ci daara ji ñëw jàng li ñu war a jàng fekk tarewoon nañ seen bind yi ñenn ñi xaw a jàmba sax tarewoon nañ seen wet yi mu des nafar yi nga xam ne bu ngoon ñëwee bu ñu jàng bu ñëwee bu ñu yalaani suba gi ma ñëw bu ñu ñëwee seen nafar la ñuy jàng ñenn ñi dañuy tari seen nafar ñu dem bindloo leen ñenn ñi sax duñu tari seen nafar dañuy continuer noonu jàng ba heure bind jot ñu dem bindloo leen xam ne bu añ jotee tamit ka daal ko ñu dem yalaan añ te yalaan añ bi sax daanaka moom mooy tane ndaxte li ñuy wax ay ndeyu daara daanaka gone yi moom la ñu am kër goo xam da nga fay dem yóbbu pot ñu tubbal la añ nga yalaan. yalwaan di cosaan ci daara ba kenn ku ci nekk ku jaar ci daara rek jaar na ca waaye ndax sëriñ daara ba daf cee bénéfice loolu mooy wax ja ñenn ñi gis ne sëriñ daara bi day bénéfice ci li nga xamante ne moom mooy dongo yi ba def leen di sas sëñ bi lii la ci jox comme ton waaye gis nañ ne sëriñ bi tamit bu jëlee temps sacrifié ko ci ndaw li nga xamante ne mooy dongo daara bi ba du am jotug liggéey rafet na léeg-léeg ndongo li dem génn yalwaani su dikkee lekk ndongo daara bi waaye moom sëriñ bi mu liggéenti mbiri boppam ngir jëfandikoo ko. yow sëñ daara bi boo xëyee suba li ngay def fajar mooy xale yi ñoo yaa leen di yee ñu jàng bu bëccëgee yaa leen di jàngal bu ngoonee yaa leen di jàngal kon yow amoo benn yitte booy dox di def kon li nga mën mooy lan jàngal leen nga mën kon boo mënoon yow am leneen loo xam ne da nga ciy yëngatu mu mën a dundal gone da nga ko def waaye nag ñàkk gi nga ko ñàkk a man te waajur xale yi ñoom tamit indi fi gone yi te gone yi barab yi ñu jógee nga xam day sori léeg-léeg nga gis koo xam day yor gone yoo xam ne dañuy dem ba sax génn réew mi di jógee yenn barab di fi jàng si te seen waajur mënuñu li nga war ci ñoom chaque weer ñu joxe leen ko pour gone ga mën a toog jàng bu añ jotee mu añ bu reer jotee mu reer bu ndékki jotee mu ndékki dem fenn comme que loolu mënuñu ko nag leen rek mooy xalaat bi mooy xale bi bu xëyee suba génn dem wëri ndax laara biraan sarax noo nga añ ñu sarax ko li nga ko jox mu ñëw indi daara ja bu dee lu ñu war a xéewlu mu bokk ak sëriñ bi xéewlu bu dee loo xam ne gone amu ci yitte ñu bàyyee ko daara ja ñu tax ñuy wax mooy lan gone yi nga xam dañuy dem ci oto bi taxaw kar oto bi di yalaan weccet yooyu moo tax ñu wax loolu lu ko waral nag mooy lan ki nga xam ne mooy jàngal gone yi day responsable yor ak njaboot na ñëpp léeg-léeg nga gis ci koo xam ne dana yor nangami soxna bër leen dundal yor ak njabootam xam nga loolu mënta nekk bu yor gone yooyu di leen jàngal ba noppi nga xam ne ci ñoom ngay xëy di nga ci ngay gont ci ngay yendu booy nelaw léeg-léeg sax booy nelaw sax day fekk ngay téel a gone nelaw continuer wala noonu nelaw nga xam ne loolu moo lay tax a gëmmintu kooku mënta ñàkk gone yi léeg-léeg ñu génn di wuti dara indi ci daara ji mbokk waaye nag dañ koy teg ci ay charte nekkul nag gone gi day génn dem yalaani ba heure bu ko neex wala ñu naan ko dañ koy sas téeméer wala ñaar téeméer man bu dee daara yi ma xam ci Touba ñuy jàngale defuñu noonu gone gi day génn rek lu mu am indi ndax daara bu ñu xalaat ne moo kër yam day am fonce ñu war koo ngacc mu am courant boo xam ne daara ji da koy lakk bu weer deewee ñu war ko fay sëñ daara bi mu koy daal dafa am ay soxla boppam mu war ko dox nangam tamit daal xale yi léeg-léeg am yu leen dal yoo xam ne ay feebar rek léeg-léeg yoo xam ne faaw yooyu da nga ko lijjanti te nekkul lu jug tamit nga mën a woo waajur xale te am na waajur xale sax boo doon woo yoo xam ne duñ ko mën kon loolu li solution bi mooy ñëpp jàppandoo daara ju ne daal man li ma gëm mooy daara ju ne fa mu nekk waa koñ bi ñoo ko war mën a yor añ baag reer bi lañ mën a jàpp ñu jàpp man mooy wax daara ko ju bari namaa leen daara ji fi mu nekk ngay dem daara joo xam da nga gis ne fonce ba normal nga ne wax waa koñ bi na leen lii wër ci koñ bi ci daara kër gën a masalan bu génne woon ñaar téeméer jaayante ko par weer loolu dana mat weer dana mat 100 000 dana mën a dimbali ki nekk ci daara te gone danañ mën a yalan donte sax waajur mënuñoo fay waaye nag wa'tasim bi hablillahi jami'an wala tafarraqu loolu alxuraan wax nañ booloo jàppandoo benn te buñ teqal ko mooy tax lépp am loolu nag foo gis rek ci àdduna lépp rawatina nag nga xam ne mbirum daara nga xam ne société la ñëpp ko moom kenn nit dafa nekk yor lépp waaye nag téeméeri xale fay nekk ay doomi jàmbur yoo xam ne moom kenn joxewu ca dërëm nag loolu mënut a ñàkk force ñu wuti loo xam ne ci la ñu dundee di ci dimbale daara ji di ci mën a dox. yalwaan
di ponk boo xamante ne mook donga daara ñoo ànd mënuñoo taqalikoo ndax sa lay sukkandiku ba am lu muy xéewloo muy warteef war ci diggante donga daara bi ak yi nga xamante ne moom mooy sëriñam bi koy jàngal waaye kii nday mbi ligi mooy way juróom yi nga xamante ne moo war suba su nekk wala bis bu nekk mu indi ci daara ji loo xamante ne moom lay mën a jëfandikoo